moo tax kon li loolu moo xaw rek mooy kon noonu ma ko waxee yaakaar naa leer na maa ngi fàttali fi ma tolloon léegi nag sëñ bi dèjà li mu teg ci ne wantilaqan min mabda'i shukri lin ni'mati wa raddil jamili wal wa'yi bil wajibi wal iltizam bi ada'i diinil mustahaq jaat amdahu xaalisatan li wajhillahi nasihatan min ash-shawaa'ib allati kanat tuxaaliju ash-shu'ara fi amdahihim istijdaan aw tazallufan taaratan wa isti'taafan wa taraxuman taaratan uxra min malikin jabbaarin yamliku zimaam al-umuur fawqa juz'in min ardillahi al-waasi'a li kulli ajalin musamma mooy foofu li mu fa wax mooy Sëriñ Tuubaa bokk na ci itam li ràññeetle tagg gi mu doon tagg Yonent bi mooy tagg wi dafa sell maanaam xam ngeen ne arab yi dañoo baaxee bu ñuy way tàmbali lan di wax ay jigéen ak ay àll yu kenn xamul ba ci saxaaba yi noonu lañ la waaye gis nga Kaab ibnu Zuhayr baanat suaadu fa qalbil yawma matbuulu foofu la ko tàmbale suaadu mbir suaadu mu jigéen joo xam ne kenn xamul kum doon waaye sëñ bi loolu da ko génn ci wayam dinaa ci ñëw léegi maanaam fi ne wayam du ci dugal yooyu fan lay tàmbale alhamdu lil xaqi al mubin man kaw nu xoo li yabin yooyu lay wax ma sant yàlla julli ci Yonent bi doo ko dugg ci li ko tax a jóg ñaareel bi itam moom Sëñ Tuubaa aw taggamit noonu ma ko waxee léegi Yonent bi kese la daa tagg loolu ma wax daa sanaun lam yakun madha nabi is lam yakun li xayri min man xabi am na feneen fu mu wax ne daa xam ti daaxun lam yuqal fil muxtafa aw tagg woo wax ci ku dul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam tagg woowu dafa réer maanaam sànku nga yàq nga say wax is kaw nu xoo baabal ataaya maxtafa am na feneen fu mu wax ne jamilu madaxi li jamilin abhaja salla alayhi xayru baaxin bahaja mooy tagg wu rafet yu may tagg kenn rek moo ko yeyoo moom laa koy defal mooy kan Mustafa sallallahu alayhi wa sallam Sëñ Tuubaa ay wayam li tax jamilu madaxi mooy wax ji moom ci moom xam na ne li muy wax ni wax ju neex la loolu wax na ko ci bërëb yu bare bare ila maliki qad xuttu fi xidmati nabi ajiban daha man qad sama min fii lugaatihi maa ñi nga xam ne xam nañ làkk wi may waxee xam nañ ne wax ji muy wax wax ju yéemu la waaye nag kenn rek laa koy wax ci moom muy kan Mustafa sallallahu alayhi wa sallam li gën a yéemu nag mooy tagg gi mu doon tagg wutu ci woon genn payug àdduna wutu ci woon dara dëkk ci woon loolu mu wax ne walam urid zahrata dunya allati iqtadafat xam nga fa mu ko tàmbale mooy yaa akramal xalqi inni xaadimun lak ma ahya bi madxin wa dabbin bil qasidaati waaye walam urid zahrata dunya allati iqtadafat yada zuhayrin bima athna min abyaati bal imtadaxtuka yaa mawlaaya mubtaxiyan min karrida baadama tamxu xatiaati mooy yow mi nga xam ne yaa gën a tedd ci mbindéef yaa akramal xalq inni xaadimun lak maanaam man fas naa yéene laa liggéeyal maa ngi lay liggéeyal te fas yi koo yéene saxal liggéey bi maa axyaa li feeg maa ngi dund ci kaw adduna bi nag waaw xam nga adduna bi la ñuy jëfee boo demee beneen adduna ba boo faatoo ba dugg ci beneen adduna ba foofu amatul ay jëf foofa jëfandiku moo fa ne waaye jëf fii la ne foofa it amul toppante yamal xam bu ñu fa demee amatul topp ci kenn ku ne sa xewali bopp ci nga ne nit ñëpp it ñooy tolloo yow àjjana bu ñu fa demee kenn ñëppay tolloo mag du fa am ak gone deet sëriñ ak taalibe bi am fa ay julleeg woor yooyu ne amatu fa kenn ku da ngay nekk sa bopp rek da nga war maal nag ña la féete kaw ñi nga xam ne ñoo la gindi di say kilifa ñoo lay ëppalee xewal ñoom ña ngi seen xew duñ la tal da nga leen boo leen gisee itam boo leen bëggee gis da nga leen gis ñoom ñoo lay fekk si àjjana noonu la ñi nga bëgg a gis ñoom ñooy ñëw bu fekkee ñoo la ëpp daraja ndax boo fa demee ci ñoom mën nga faa gis loo bëgg te foofu yàlla bëggul ngay bëgg dara te doo ko am bu ngeen dee gisee li ci ëpp ci kaw jaww ji rek ngeen gis lal bi nga toog nga wax jugal mu jug ngeen nekk ci kaw jaww ji war ba ngeen war a daje ngeen daje ngeen waxtaan mi ngoog moo tax ma axyaa mooy loolu mooy dégg nii mooy li feeg maa ngi ci kaw suuf adduna si ni di fi dund loolu am na ñoo xam ne ñu bari dañ jax jàpp ne boo ko waxee day mel ne sëñ bi dafay jóg xam nga sëñ bi moom ku ne xam na ne moom nekkatul ci kaw suuf si nu xam nga xam ne ku bëgg a jëm siyaare ji ko loo xam nga nekkatu ci
ma ngi ca geneen dund goo xam ne moom ci boom ma ngay gis sunu adduna bii di xam lépp xam nga loolu buñ ci duggee day gën a gudd waaye xam ngeen ne ku faatu ay xeeti xaaj ay xaaj la juróomi xaaj yoo xam ne yonent bi wax na ko dinañ ko waxtaan fii bi bu bis bu soobee yàlla benn xaaj mooy lan mooy ñi nga xam ne ay yéefar la ñoo ci duma lañ ne ci seen bàmmeel moom duma lañ ne fa duma yu metti ak jullit ñi nga xam ne tey dañoo bari ay rëcc ak sàggante ñooñu bu ñu demee ci bàmmeel des na leen fa fóot mu metti bu fekkee seetu ñi itam bu ñu nee yomal xayaam ñu dugal leen sawara ba keroog ñu seet wecc rek ñu doog a dem àjjana ab jullit moom du sax sawara waaye noonu la am na jullit ñoo xam nag seenu póot fii la yem mooy xëy na bi ñu daata gën a àdduna yàlla teg leen wéradi ak i mettit yoo xam ne tax nañu set wecc nga xam ne bi ñu dugg ci bàmmeel fekk nañu set am na ñoo xam ne jot ñoo jaal ci taq yooyu mooy ñi gën a baax ñooñu ñëpp nag ñooñu nag ay xaaj lañ am na ñoo xam ne fee bu ñu fa demee lan la ñu def nelaw yëgu lii xew fépp yëguñ ci dara ñooñu mooy ñi gën a suufe daraja waaye am na ñu leen xaw a tiim loolu lépp mi ngi ci xaddis yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi am na ñeneen ñu wax ñoo xam ne ñoom maanaam nekkuñ di nelaw waaye mënuñoo gis adduna bii nii ñoom seen diggante ak seen borom rek insixaaluhum bi rabbihim ci lañ ne mooy seen diggante ak seen borom rek lañ xam ak loolu waaye fii nii mënatu ko gis am na ñu leen gën a kawe ñoom muy ñeenteelu étape bi ñoo xam ne ñoom mën nañ léeg-léeg ñu dellusiwaat fii ba seen adduna bi waaye du doon waxtu ne duñ fi mën a communiquer kenn it duñ fi mën a communiquer kenn bu ko dee ñu delaat ci insixaal comme nañee def insixaal bi rabbihim mooy seen occupation bépp mooy seen borom tabaaraka wa taala juróomil xaaj bi nag mooy ñi nga xam ne am nañ itlaaq nga xam ne ñoom maanaam dañoo am liberté ak boy itlaaq ci fu leen neex dem fa ci adduna bi ak awaalim yëpp mën nañ faa ne ñooñee mooy siddiquuna yu mag ya ay étape lañ ñoom it bu ko dee ñoom it ba tey ni ñuy séenee nañ nekk foofu ñu ne la ñuy séenee adduna bi ñu ne bu ko defee itam bu ñu bëgg a xeetli la waaye gis leen loolu yàllaa koy may loolu beneen affaire lay tam am naa ci kilifa googu mos a dégg ci kilifa yu baax yi koo xam ne ci waa kër sëñ Tuwaay la wax ne ci njëlbéen mosoon naa gis sëñ bi bokk na ci lam ko laaj mooy ku la bëgg gis sëñ bi ne ko loolu nag yàlla lay neex rek mooy da nga koy lijjanti ci yàlla moo lay muril kiiraay nga seen ko wala nga communiqué moom waaw am na ñoo xam ne waxtu ne maanaam yàlla da leen taw fexal ñooñu waxtu ne ñu jàll ak ñoom yàlla na yàlla boole ci gaañu bu ko dee kon dund gii nii fi la ab liggéey ne fi la jëf ne maa axya bi mat in waaye li xorom li ma doon indi foofu mooy li sëñ bi wax ne waram uddi zahrata dun yàlla di xtadafat yat aswaye mooy liggéey bii nii ak tagg bi may tagg li may liggéeyal yonte bi daray àdduna su dekkuma ko ci xam nga nun ñu bare ci noonu li yàq suñu jëf li tax du dem fenn mooy secret jëf yi lañ xam mooy sellal ci la mbir ma ne ixlaas ci la mbir ma ne li feeg yow am na benn sabab bu tax ngay def lii nii doo dem fenn te li nga def yàlla du jam soxla li nga jëf lu mu rëy na yàlla keese tax bul bëgg dara ji àdduna am na ñoo xam ne lan moo leen tax di liggéey mooy ami maqaama yi gaa yi waxtaan ñu am ci wala ñu àgg ci wala yi ñëw nett li ñu mën ko gis yooyu li feeg mi ngi lay tax di def fenn doo fa dem da ngay sonn rek sonn sa waaye doo gis dara doo dem fenn wala boog seytaane moo lay fooyee seytaan lu ne mën na la ko wan seytaane am na sax aras si boppam am na ñoo xam ne dañu wan fii mu aras yow xamu fi aras bu la fa ne da nga jàpp ne fii la nett naa ba tey imaamul Junayd téere bi boobu nga xam ne dara ñëw imaamul Junayd di ko tërbiya ba mu yàgg benn bés gisatu ko mu yónnee laaj ko mu ne ko man kat la ma fa doon sàkku man yàlla defal na ma ko moo tax léegi ñëwatuma mu ne ko loo am mu ne ko man kat bis bu set fi ne bu mu ju liggéey ba noppi dafa may malayka yi ñëw jël si ma nu dem aras bu demee foofu la ne ba fajar nu doog a del siwaat imaamu Junayd ne ko yow bu ñëwee daal ba nga nekk aras ba kii na nga essayé nga wax laa hawla wala quwwata illa billah nga tudd fa wa yàlla waaje
gaa yi jël si ko mu dem gis ko dañ koy way dañ koy wan ay lumière yoo xam ne xam nga lumière yow mosoo gis affaire yàlla yoo xamoo ci dara moo tax bu ñu la wane ay lumière yu xoy yu mosoo koo gis fii day gis gaa yi léeg-léeg day gis ko xam ne man gis naa image yoo xam ne gis naa daal maanaam lu ma traversé loo xam ne loolu xamoo seetaan na jóg xamoo kii moo tax mu dansé Sëñ Tuubaa boo gisee mu wax ne famun bi mahmah yi tasawufin mahmah la ko tudd tasawufin nazar bi xeeri tashyiin murabbin qad kamul fa innahu yaxuudu fi bahri rada wala yajiu minhu shay'un abada li annahu yaquduhu sheytaan wa nafsu wal hawa loolu la sëñ bi wax waa ji bi gaa yi ñëwee ba mu nekk ci digg lumière yi mu yëg bànneex ci kiyam da nga am gis mbir yoo xam ne yu nu rafete amul fenn mu jekkee ko wax la ko sëñ boo xam ne imaamul Junaydi al Baghdadi radiyallahu anhu laa hawla wala quwwata illa billah mu jekkee ko rek gis lumière yëpp fay ñu tàmm di fu ne am pes di ko fa jógee ñu di ko pes tell affaire yëpp fay lamp yi fay mu la dem këri aywa ñu dóor ko fa dóor ba mu yewoo gis ne naka de sën bi ci ginnaaw bi ñu tuure mbalit ci ginnaaw foofu la nekk naka de ay jinne ko doon jël ak jinne xam sayaatinul insi wal jinn ci jinne ko jël di ko wan image yoo xam ne xamul mosu koo gis mu jàpp ne foofu mooy àjjan wala foofu mooy alas loolu dina leeral ko ne ko yow da ngaa teel a dem xam nga feeg sëñ bi béy wu la demal nga jekk demal sa bopp naa gis naa nanga xam nga yi ngay gis nii moo tax bul ko wóolu moo tax nag yooyu yëpp bu mu la tax da jëf moom la sëñ wax bi loolu lañ fi jàng wala urid zahrata dunya allati ixtatafat yada Zuhayr ibnu Abi Salma la ko buuram ba doon jox ci ay xéewali àdduna gis nga jëriñu ko dara Seydina Omar mas na ko wax lu mel noonu mas na ko wax doomam wala moom ci moom Sëñ Tuubaa nag loolu dana ko wax loolu taxu may liggéey wala urid zahrata dunya allati ixtatafat yada Zuhayr bi ma asna min abyaat balim tadaxtuka yaa mawlaaya mubtaxiyan min karrida baxdama tam foo xat yi aati ñaar laay sàkku mooy li muy tudde moom xatiyaat mooy ay njuumte ak i bàkkaar nga faral ma ko la ci topp mooy lan rida ngërëm sa ngërëm rek lay sàkku loolu nag moom la murid bu ne war a sàkku itam kon dama yamani foofu bu ko defee ñu taxaw foofu xam ne kon loolu rek lañ ci jàngee noonu tey jii mooy boo gisee sëñ bi wax na ba tey maa axyaa mooy diiru dund moom la liggéeyam boobu tali bi boo xam ne itam sa mbir da nga ko acc sëñ Tuubaa sa mbir na nga fexe ba itam nga fas yéene sa liggéey nekk lan ngirub dund bu ko defee itam lu baax itam nga bañ caa xeeb dara te looy def yàlla rek a tax bul def ngir leneen loo mën a def sànq nga say jëf loolu lu am solo la bari na ñoo am pëstéef te la ñuy am pëstéef la ñuy def yàlla du ca nangu daal mi ngoog loolu suñu borom wax na ko ba tey ci alxuraan te dem yomal xiyam xam nga fii nga nekk fi di sonn di kër yi dem yomal xiyam kon la yow li nga doon jëfandikoo ci dara loolu nag loolu dara gënu ko rëy ci musiba bi gën a rëy loolu mooy problème bi gën a rëy ci kaw suuf ñu suul la fii ba noppi nga yeewuwaat gis sa jëf yi nga daal di xam ne lii nga def ndekete baaxul te mënu dellusiwaat xam nga fii doo dellusi di jëfaat loolu lu rëy la yan yàlla musal ci yooyu bu ko defee itam nit ku ne la mu war a gën a yittewoo mooy yàlla jégal ko ay bàkkaaram wax dama tam fu xatiyaate mooy li sëñ mu jox sëñ Tuubaa nun xamuñu lenn lu ñu mën a tudde ci moom bàkkaar moom ci moom wax na lam ansira bi mësta mooy yàlla lenn lu yàlla tere mësu ko def ci kaw suuf nit koo xam ne mësta mooy yàlla te teewul mu jégalu yàlla te loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jëkkoon yonent bi alayhi salaam wax na ne bis bu ne innahu la yugaanu ala qalbi fa astaghfirullah fil yawmi am na riwaaya boo xam ne wax ne akthara min 70 marra am na benn riwaaya boo xam ne day wax ne 100 marra bis bu ne dinaa jégalu yàlla téeméeri yoon
téeméeri yoon te yàlla wax na ko ne ko nu mu ko waxate inna fatahnaa laka fathan mubiinan liyaghfira laka llaahu maa taqaddama min dambika wa maa ta'axxar mooy li nga def ak li nga defagul lépp yàlla jéggal na ko teewul bis bu set mu jéggul yàlla téeméeri yoon mooy loolu liñ ci jàngee bul yaakaar ne set nga parce que toog benn diir te sa xel nekkul ci yàlla loolu fi ne sikk la ci nit yàlla yi sikk la ci nit yàlla yi sa xel waxtu dafa war a nekk ci yàlla moo tax yàlla defal nag tawfeex yi ndax yooyu yëpp it tawfeex yi suñu borom rek moo koy maye yàlla defal tawfeex jooju ci daraja Cheikh Ahmadou Bamba bu fekkee am na benn laaj su mottale ko wala ñaar su amul nag ñu def ñaar bismillah su fekkee amul laaj ñu mottale ko ay ñaar bismillah waaw ñaar yooyu bokkuñu alhamdu ak sukuru ñaar yooyu bokkuñu sukuru dañ koy def mbindeef waaw sukuran lakk loolu ñëpp ko xam laa ko arab daanaka sukuran yooyu da nga koy dégg ci arab loolu nag mbindeef lañ ko am mbindeef sukuru la moom xamdu nag yàllaa ko moom yàlla rek lañ koy def mais alhamdu lillahi wala yàlla wax ci njëlbeenu téere ba alhamdu lillahi mooy yàllaa ko moom xamdu moo gën a kawe sukuru ndax sukuru mbindeef mën na ko am waaye xamdu moom yàlla rek moo ko jaw sëñ bi nag xeeti sant yëpp moom mooy pëste bi ma doon wax le xeeti sant yëpp da koy bëgg a dajale sant ci yàlla alhamdu wa sukuru maan lillahi ala nabi waladi abdillahi waaye li mu koy sante mooy lan mooy xéewalu yabal gi mu yabal fii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ala nabi waladi abdillahi alhamdu wa sukuru xeeti sant yëpp sant na ko ci loolu dinaay wax ne boo gisee yëmut ci xeeti sant yi nga xam ne moo am ci luxal arabiya lakal mahamidu fasal am na fu mu waxoon lakal mahamid léeg-léeg mu jamo ko mahamid mooy jamu mahmada yaakaar naa nga xam ne kon xeeti sant yëpp da ciy bëgg a sant yàlla waaye lakk yi mu xam moom ci moom yëpp da ci bëgg di sant yàlla fi ne am na bayit boo xam ne wax ne rabba sama wal ardi lakal rabbal arsi laka saraftu jërëjëf wa merci tubaab yi mu àndaloon ci la ko déggee ñoo xam ne mooy ak cant mu gis nga moo tax mu wax ko ci làkk yi mu xam mooy wolof ak donte man xam ne yeneen làkk yu bari yàlla xamoon na ko rawatina mujj gi ndax ki yàlla defal fatxu làkk yi àdduna sépp lay dégg loolu mbir yi nit yàlla yi la waaye bi muy ànd ak tubaab bi booba dégg merci ñu xam ne merci moom sant la jërëjëf it moom mooy làkk bi mu nàmp te yëpp gis nga mu sant jàll rabba sama wal ardi rabbal arsi laka saraftu jërëjëf wa merci loolu nag mooy indi li nga wax rek alhamdu wa shukru maan lillahi mooy xeeti sant yëpp mu boole ko sant ci yàlla léegi nag kon mas naa def ñaan xanaa fekk amul benn laaj wala ñu def ñaan auzu billahi min ashaytani rajim bismillahi